diggante ñoom ñaar aan ma ko ah Caatu Leewna moo la woon ginnaaw Caatu Leewna ak Jarga Lo Caatu Leewna moo jóge école de Adjuma Diouf Jarga Lo moo bàyyi ko école de Yëmbal Mare ñaari mbër yaa ngi leewtoo ñoom ñaar Jarga Lo nag mais Caatu Leewna mi laa ilaaha illallah Jarga Lo ak Caatu Leewna moo leen woon ginnaaw Jarga Lo ngeen jàkkaar lool jël na ko laa ilaaha illallah ña ngay xeex Jarga Lo Caatu Leewna Kaolack la jóge ña ngay xeex ñoom ñaar Jarga Lo ak Caatu Leewna Jarga Lo Caatu Leewna laa ilaaha illallah mais Caatu Leewna mi saf sàpp la def de moo leen woon ginnaaw noonu Jarga Lo moom ngeen jàkkaar lool Jarga Lo ak Caatu Leewna génn na abu saf sap abu Caatu Leewna mi Caatu Leewna am na benn avertissement ndeysaan gone Kaolack ba arbitre sifflé waat na seen diggante ñoom ñaar mook Jarga Lo Caatu Leewna ak Jarga Lo Caatu Leewna ak Jarga Lo Caatu Leewna ak Jarga Lo ñu ngi noonu ñoom ñaar Caatu Leewna mooy njool mi Jarga Lo moo xaw a ëpp tuuti doole Jarga Lo ak Caatu Leewna may Babacar saf na fi sàpp ñoom ñaar sànq xale yi mayante wuñu dara laa ilaaha illallah waaye xale Leewna bi lu mu def nii waaye xale Kaolack bi lu mu def nii laa ilaaha illallah waaye kii doyul waar waaye yow Mbaye Babacar waa Kaolack luñ def nii waa Kaolack a ngi noonu waa Leewna xoolal lii Mbaye Babacar xoolal lii Mbaye Babacar xoolal lii ñu ngi lay fay sax ñu ngi jàmm bu baax xale Kaolack gi dañoo doy waar waaw ñu ngi mel ni ñoo nekk nii nag ñu lañ mel ñun fu ñu dem li ñuy wane jàmm salaam daan dem ñibbi kese Kaolack la ñuy topp ñu leneen bu leen neexee suba ñu doxal ñu ko loxo du jug bal du tàgg ñu caat kese la ñuy topp barki mbal xool mooñ taxee ñu jógee ba Kaolack ñëw Dakar di ko séerans yal na ko yàlla may ndam Iliman yal na ko yàlla may ndam ñun tam dak lay topp ay Iliman kese Moussa rek la ñuy topp ñun topp ñu keneen ku dul Caatu Leewna ñun la waa Grand Yoff war a faat ñun tey Kaolack la joie waaw Kaolack tey neex na Kaolack yëngu na waaw mbëru Kaolack yëpp tey wane nañ seen bopp mais tey bi arbitre sifflé ko ñoom ñaar ñëpp xalaatoon nañu tey Jarga Lo bu ko jàppee tey mu dee ndax gis nañ xale bi da ko dominé ci xeex bi dominé ko ci bëre waaw caat nag caat phénomène la booy dégg phénomène u Kaolack mooy caat waaw damay ñëw ba Kaolack ñëwal am na tam phénomène bu gën a tuuti muy étoile doom waaw suma doom la sànq def na fi jaloore waaw kooku nag suma doom la maak papaam ñoo bokk ndey ak baay mais kooku phénomène la waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla ci kaw ca kanam defagul dara ci làmb nag parce que xale la mais soo gisee lii boo gisee lii tey Kaolack moom lañ déplacé wu indi ko Ndakaaru ci kii mooy promoteur bi nga xamante ni bii soo gisee bu xewlee Kaolack képp jug
jukkoom ak yaram ak i tegginam waaw mais noonu la war a demee parce que boo xoolee koñ ba koñ lépp waa Kaolack la ngir mbër yi nga xamante ne bii ñoom la boole waaye nag mention spéciale Thiat ndax Thiat bi mooy 10e combat boo xamante ne bii musta am défaite parce que nit ñi dañuy imaginer sax Thiat buy daanoo nan lay daanoo bi fukki combat défilé amul défaite toj na Kaolack Thiat bu lew na journée am yëpp ñoom ñoo ko tëgg mais bu ñëwee day def li nga xamante ni moom mooy résultat macha allah macha allah. barke maam Serap Fall ñoo gën a gël ci yéen lambu ji newul Kaolack dong de Dakar dañoo bëgg ñu ñëw jël si mbëru Kaolack di leen indi fii te Kaolack dañuy mobiliser dañuy bëre dañuy daan te wuñ feccee mu neex waaw barke maam Serap Fall. li ma ciy yokk mooy lamb ji tey bi nga xoolee crème lamb ji ni mu am xale bu jógee Kaolack Pape Mbaye ñëw tey mercredi nekk journée boo xam ne journée bu spécial la mu doon jeudi mu ne ko les combats déclenchement doon combat gladiateur lamb yëpp a neex lépp a neex kon dañu bëgg a wax ne Pape Mbaye yaa musu production lu leen indi dañu bëgg tey lamb 100 millions 200 millions yi si kanam ñun si lañ nekk gis nga fii nii Ama Baldé soxla nañ ko soxla nañ Boy Niang Modou Lo soxla nañ ko Modou Lo gis nga Modou Lo bu paree Siteu combat Modou Lo Tapha Tine ñun ñoo ko bëgg a tëgg Modou Lo Tapha Tine yaa musu production moo ko tëgg fii lii man maa leen ko wax. Thiat 10 combats 10 victoires. 10 combats 10 victoires. ko Thiat Albouri combat la. Thiat Pokola Baldé combat la. Thiat Petit Lo combat la. Thiat ku ko jëlul jamono ji leen ko ragal. waaye moom daa takk médaille am. Maji. waaw. ko Thiat combat la. Papa Boy Djiné Serigne Ndeye Gueye na ñëw ñu may ko sens ñun ñoo ko na ñëw ñu may la takk de mais Thiat fay naa leen félicitations. jërëjëf 10 combats 10 victoires. non 15 combats. mais Thiat doy nga waar. maa ngi ci 15 combats. non sant yàlla rek ak gars yi yab ñu waa Kaolack yab ñu waaw dañoo ñëwee ak jom quoi ay xale yu ndaw ñoo la yab naan la boo demee bu jëree nga bàyyi fa bakkan bi sax mais bu fi indi defet mais tey da nga fa teg jeexal. waaw noonu la fa demee nag non des na am na lu fi des sax. saa moo ma ko tagal waaw nañu gars yi jël rek yàlla baax na dina waaw bii mooy suma 2e combat mën naa ne Dakar waaw mais fii mooy sama premier combat arène nationale. mais gars yi nee nañ Thiat Albouri Thiat Pokola Thiat Liss Ndiago. non Albouri ñoo bokk Saalum kooku ñoo bokk Saalum jolof la te ñun Saalum lépp lu fay jugee rek waaw du àdduna du neex bañ bëre jaajëf. Thiat Baba Dia. waaw non gars yi ku pare rek ñun ñoo ngi. waaw ku pare. kontaan nañu jaajëf. nuyu nañ. fay nañ la. ba yaa ngi ci jàmm. maa si jàmm ba. mais combat bi. combat bi yaa ngi mel ni ku bëriwul woon loolu ak si MP. waaw gis nga liggéey rek. waaw. waaw day pare waaw ànd ak suñ kos yi yëpp waa xam sa cosaan ñëpp tam xam nga ñu teg ma lu métti daal. mais ñëwal ñu ci combat bi gaawaay combat bi. waaw combat bi xam nga danoo soufflé léegi après ñu daje ma ak moom moo ko doon songu fekk na moom tamit da doon ñëw di song si laa ko rek dóor ko ay waaw ma dóor ko ay épercule yu saf sap xam sa cosaan. ci kan Darso. waaw si ñoom Darso ay kii xam nga yaamu numéro 2 waaw si gars yi waaw. billaay walaay xam nga di sant tamit nag waa Bawal danoo sonn si man billaay walaay booy ñu ngi ne la ñoo ma jàppale. wóor na alxuraan ndam rek laa leen mën a fay. waaw di victoire bi nag sama soxna laa ko may ak sama yaay di ko ñaanal ak sama yaay dama takk soxna su bees yàggul dara fii ak 5 mois ma ñëw bëre ñëw am ndam kon dama ko victoire bi billaay non neex na trop billaay neex na moom neex na trop wóor na yàlla waaw di sant nag ñëpp waaw gars yi ma jàppale yëpp maa leen di sant Bour Siteu mi kii dóor mu daanu nan ma ko jox ma jeeg Bour Siteu waaw na ma may sens waaw 3 combats 2 victoire laa def benn défaite waaw te xam nga maag saa yow suñu combat bi yow seetaan nga ko man maa def action waaw gis nga ni mu demee waaw kon nan na ma booy may sens ñu bëre Bour Siteu wala Laurent waaw billaahi waaw merci waay jërëjëf jaajëf